4 décembre 2018, Sénégal, ñak ben si ay kangam si walum presse, ben témoin si mutation démocratique nga xamné suñu réewum amna ko, kenn ki nga xamné musul sonu si défendre li nga xamné lool moy diiné islam ay liberté individuelle ak collective. Ñaari at bu gannaaw bu Sidi Lamine gëné aduna, président directeur général bu groupe Wal Fadjiri bobu pour ñu rendre ko hommage bi nga xamné bu reuy si souvenir rek li nga xamné def nako si ay acte yu positif fi réew fans club bu groupe Wal Fadjiri bu Sigi Thior mu organiser ay jang ñoo ñi nga xamne ñom ñey membre yi décrire ben kangam pionnier si li nga xamne lool moy libération secteur bu presse fi ci Sénégal et tuddu Ami Diop madame Ndiaye wa dëkk fi ci Sigène Sor mu jaralon ko lu nekk nak bon li ñu koy défal du sens mérite la méritam la muy alcorane karim bi ñu koy jangal diko ko ñaanal sak at ñi ngi ñaan yool bi yalla nako fekk aljana waye di wax dal ne du sens mérite la ndax Sidi Lamine Niass ñun mënuñu ko fay ndax dañu daan taxawal muy guddé muy bëcëk muy taw muy naaj bañ ci won dara lu ko ci fekk rek mu jël ndax lan bëgg Sénégal bëgg réewum bëgg nak diiné l'islam Sidi Lamine Niass sa suné mu def preuve ni mom dafa and ak ay initiative yu woor ak courage bi nga xamné dang koy woor ci ay nit lool la membre fans club yi di souligner ki tuddu Serigne Modou Nia nek ci Sigène Sor bok ci membre fan ci club walfu ci gagne sor bi tay dañu am bigté ak contentement ci bisu suñu xarit suñu soppé suñu serigne suñu lepp muy Alhadji Sidi Lamine Niass mu nek ñaarelu atam gannaaw bam deddo aduna ak legi am ci bigté diko ñaanal yalla ndax xamnañ na sax fu mu nek sin xel dal na ci mom ndax tay ji may wax ak yaw lañ koy ñaanal gis nga nit ñi ni wané defal nañ ko balaay bis bi di delsi ñaan yo xane ñaan yu am solo la depuis mu deddo ak legui ñukay defal tuddé ko talata ay Alhadji Sidi Lamine Niass depuis mu deddo aduna ba legui nak ñaan yoy non ñong ko kay defal Sidi Lamine Niass bu mu don dundu marqué na son temps nek na à la pointe si combat patriotique yeb ñaari at bu mu génné aduna Sénégal réew bi nga xamné daf ko servir ak engagement bu rare mu koy joy toujours Sidi Lamine nek témoin actif yu mutation des luttes démocratiques yu suñu société Jigen Chor Amadi Khalilou Djémé pour la radio télévision Wal Fadjiri